assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kathiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa khayral hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar a'aazani llaahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mboolem ku fi teew ci barab bi di jàngukaay di santaat borom bi tabaaraka wa taala di ko dimbali ko ci dellu si waat sunu jotaayu waxtaanu fajar. xam naa tey xaw na avancé ngir ay tey xam-xam yu ko waraloon ñaan yàlla mu nangul na tabaarkeelal ñu. ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci sunu téere bii di al-jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li abi Muhammad Abdillah ibn abi Zaydin al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. ñaan sunu borom tabaaraka wa taala wërsëgal ñu ak sellal suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf. tey ñu ngi ci ñaar fukkeelu jotaay ak ñeent. ci tomb boobu ñu nekkoon rek te moo di sax gi nga xam ne sax na ko tudd ay tur ak melakaan ñeel borom bi jalla wa ala. ñu continuer ak yéen ci régal yi nga xam ne dañ koo teg pour mën a dégg li nga xam ne moo di régal yi nga xam ne dañ koo teg pour mën a dégg buntu tur yàlla ak melakaanam ñuy agsi ci melakaan yi ba tey. jéem ñi ngi doon leeral buntu boo xam ne xaw nañ cee yàgg ndaxte dafa doon buntu boo xam ne buntu bu danger la, buntu bu garaaw la, buntu la boo xam ne buntu bu naqaree dégg la, buntu la boo xam ne buntu bu danger la, bu garaaw la, boo xam ne xol yeeg xel yi da ciy gëlëm. looloo tax ndax buntu kumpa la, mooy buntu lu aju ci sifaatullahi azza wa jalla, rawatina az-zaatiyya, rawatina al-xabariyya. yooya danañ ci ñëw ak yani sifaatullahi azza wa jalla al-fi'liyya danañ ci agsi tey. jaam bi nee nañ waxoon nañ ci ne melakaani suñu borom jalla wa ala yi nga xam ne melakaani jëmm la, dafa séddale ko ñaari pàcc. melakaani jëmm yoo xam ne signification ya loolu moom neex naa dégg, mel ne dégg ak gis ak yooyu, ak yoo xam ne xibaar moo ko xibaare. ñu doon leeral lu aju ci li nga xam ne moo di ñu ci doon joxe misaal lu mel ne loxo. démb dama doon leeral ci ne borom bi jalla wa ala wax gi mu wax ne ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na xol yi mi ngi ci ay baaraam, mi ngi ci baaraam bi suñu borom jalla wa ala moo koy wëlbatee nam ko soobee. diggante baaraam yi suñu borom diggante tekkiwut ci ne albayniya la tastalzimu almulaamasa wala almumaassa wala la yalzam minhu almumaassa, la yalzam minha almumaassa wala almulaamasa. borom bi wax gi mu wax ne yani
wala Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax gi mu wax ne ay xol yi ñu ngi ci diggante waaraam bi suñu borom bi jalla wa ala mu koy wëlbatee nu mu ko soobee moo tax buntu bu jar a bàyyi xel la ci côté xol jaam bi jamono ju nekk mooy jaan boromam jalla wa ala mu fexe ba teel ko ab xolam fexe ba saxal ab xolam ci tawxiid fexe ba saxal ab xolam ci diineem li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik yow mi nga xam ne yaay walbati xol yi maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci diine ji jamono ji ñu tollu wan ginnaaw lislaam wan ginnaaw tawxiid wan ginnaaw sunna moo gën a yomb marchandise mi nekk ci jay ci marché yi wala jaam bi aajo woon ñaan boroomam mu koy gindi fu mu toll rawatina suñu joon yàlla tey ñaata ci alquran ci ay ñaan yoo xam ne yàlla da ko wàcce pour jaam bi mën a ñaan yàlla sàmmal ko diineem musal ko ci ak jeng rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab yow sunu borom jalla wa ala ñi ngi lay ñaan yàlla boo jàngal sunu xol ginnaaw ba nga nu gindee lu jar a bàyyi xel la jaam bi góorgóorlu ji ñaan suñ borom gindi ko waaye tamit di góorgóorlu yoon yi nga xam ne mooy yoonu njub mu fexe ba di ko tënku defar ab xolam parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu wér nee na alaa wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalb yaram bi dafa am dog yàpp ci nekk wax ne bu baaxee cër yëpp baax waaye bu yàqoo cër yëpp yàqu nee na loolu moo di xol jaam bi war a góorgóorlu kem kàttanam kon suñ borom jalla wa ala wa'lamu anna allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun la ilaha illa allah moo tax bu kenn yëg boppam bu kenn di rëy-rëylu bu kenn am kóolute ci boppam jàpp ne moom fi mu toll jeex na wallahi bari aana ñoo xam ne dañoo tega woon ci ak njub waaye ñoo jekk-jekk rek jàng nekk ci leneen moo tax bu la yàlla wërsëgalee ak njub nga tege ci as-siraatul mustaqim loolu sant borom bi jalla wa ala la way góorgóorlu ci bépp sabab boo xamee ne day suuxat njub googi nga nekk ca loolu la ñuy xadis bi jàngal kon loolu mu wax ne mi ngi ci diggante waaraami suñu borom bi loolu kenn du ci déggee mukk ci ne dañuy laalante ñoom ñaar ndax suñu borom bi jalla wa ala nee na was-saxaabil musaxxari bayna as-samaa'i wal ard niir yi dañ koo tàggat mu nekk ci diggante asamaan ak suuf ndax niir yi day laalante ak asamaan ak suuf déedéet la kon al bayniya la tastalzimu al mulaamasa aw la yalzam minha al mumaasa wala al mulaamasa tekkiwul ci ne mukk ñoom ñaar dañuy laalante kon yooyu yëpp dalay jàngal texte yooyu yëpp dalay jàngal sax goo xam ne sax na loxo ñeel suñu borom jalla wa ala kenn suñu koo taawil di ko firee kàttan wala firee ko li nga xam ne moo di xéewal parce que dafa am ay barab yoo xam ne maanaam siyaaq bi mu nanguwul mukk ñu koy firee kàttan wala xéewal comme niñ ko indee woon démb moo tax le Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi wax ci buntu bi rek mooy nasunuha an adh-dhunun al-kadhiba da ngay fexe ba melakaan yooyu yàlla saxal boppam dëgg la boo ko déggee yani nit ki mën nañ caa jàppee ci ne xëy na ak nuróole mën na faa am waaye da ngay fexe ba njortu yu ñaaw yooyu nga fexe ba ñoŋal ko ci melakaan yooyu ba doo xalaat mukk ak nuróole beneen bi mooy ak nuróole dafa am lu ñu tuddee tashabuhun juz'i am tashabuhun kulli tashabuhun juz'i mooy nuróole goo xam ne ci benn côté la mooy ay ñoom ñaar ñoo bokk tur bokkut ak tashabuhun kulli mooy loo xam ne ñoo bokk tur ba noppi bokk melakaan loolu yàlla bokk ko kenn koo xamee ne lañ tuddee yàlla moom la ñu tuddee ba ne yàlla mel noonu nga mel loolu yàlla amut waaye nag bu dee ci wàllu xaaj mooy melakaan yàlla ak melakaan nit mën nañoo bokk tur melakaan yàlla ak melakaan nit mën nañoo bokk tur waaye nag duñ bokk niñ ko melawoo lu mel ne loxo lu mel ne dégg lu mel ne gis xam nga nit am na gis nit am na dégg nit am na xam-xam yàlla comme ni ko yàlla amee waaye nag ndax ñoom ñaar
xam-xamu yàlla gisub yàlla loxo bi yàlla dañoo nuroo déedéet moo tax waroom xam-xam di wax ne at-tashabuhu fil asma la ya'ni tashabuhu fil musammayat wal kayfiyat nuroo ci ay tur tekkiwul ci ne ñañ ko tudde ñoom ñaar dañoo nuroo loolu lu jar a bàyyi xel la ci melakaani sunu boroom jalla wa ala bu bokk ci melakaan yooyu moo di bët suñu boroom am na ay bët loolu yàllaa ko wax lillahi wajhun la yuhaddu bi suratin wa li rabbina aynaani nadirataani wa lahu yadaani kama yaqulu ilahuna wa yaminuhu jallat an al aymaani suñu boroom jalla wa ala am na bët am na xarkanam loolu yàllaa ko wax jalla wa ala kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram suñu boroom jalla wa ala moo ko wax kenn du ko firee leneen naan wajhu lañ ci jublu mooy jëmm jaag te ñay wax ne jëmm lañ ci jublu ñoom dañuy dàq jëmm ci yàlla ne nafsu saxul ci yàlla yaa ngi ne jëmm saxul ci yàlla nafsu bakkan saxul ci yàlla ba noppi naan wajhu nafsu lay tekki kon lu tax nga naan nafsu lay tekki te yow saxaloo nafs mbir mënoo wax ne saxul ci yàlla ba noppi jël beneen melakaan di ko firee te loolu nga koy firee saxaloo ko yàlla loolu contradictoire la fi al-haqiqa kon suñ boroom jalla wa ala am na jëmm am na xarkanam jalla wa ala yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na la muur xarkanam bi ak leer la kiiraay la nee na xijaabuhu nuur allahu akbar nee na bu mureeku woon la muur xarkanam ba la axraqat subhaat wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min xalqi laa ilaha illa allah nee na sunu boroom jalla wa ala kiiraay li bu fekkoon da koo muri kon ab gisam fam tege maanaam leeru xarkanam bi fam tege day lakk lay def ci ay mbindeefam jalla wa ala kon kooku laysa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir lenn muntamil la moom jalla wa ala moo tax al-allaamatu ibn al-qayyim alayhi rahmatu rabbil alamin day wax ne foo mën a réeree ci melakaan yàlla delluwaatal ci wax yàlla suñu borom jooji laysa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir dara muntamil la yàlla walillahi al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal ard fala tadribu lillahi al-amthal inna allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun ma'aka al-haqq ma'aka ad-dalil ma'aka fahm as-salaf ma'aka as-salaf as-salih la tamil yamnatan wa yasratan bal sir ala at-tariq sir ala al-jadda ala al-mahajjati al-bayda allati layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik kon loolu jar a bàyyi xel la borom bi am na ay ndëggu comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam saxalalee suñu borom jalla wa ala dañ koy saxalal yàlla kenn du ko weddi am na xar kanam am na ay bët am na ndëggu loolu dafa sax ci alquran sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kon loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam bokk na ci melakaan yi mu joxe ñu ci mën a xamee dajjaal mu ne bët bi bëtu ndeyjoor bi bët càmmoñ wala lenn ci ñaari bët yi dafa pat mu ne wa inna rabbakum laysa bi a'war seen borom nekkul ku pat koo xam ne dafa pat te gisul déedéet loolu amul waaw su fekkee suñu borom jalla wa ala amul ay bët waaw pat moom ci ay bët lay nekk bu fekkee amul ay bët yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne seen borom nekkul ku pat kon nu ñuy fexe ba saxal ko moo tax ñi nga xam ne dañoo mujjee ñëw nga xam ne dañuy yittewoo wàllu philosophie seen yoon nekkul ci texte yi alxuraan ak sunna ni ko salafu saalih déggee woo ñoo sonal nit ñi ñooy sonal nit ñi léeg-léeg nga dégg boroom xam-xam boo xam ne dañ koy naw ci ak mokkalam ak ci mën a waxam ak mokkalam yu baree bari waaye boo ko xoolee ci buntu bi da ciy daanu ay jël yu jéggi dayo moo tax buntu bu matateey la buntu matateey la jànge ko ci as-salafu saalih kenn du ko jàngee ci waa bidaa danga koy jàng ci as-salafu saalih danga koy jàng ci ñi nga xam ne dañoo reenoo seen xam-xam ci as-salafu saalih géeju ci ñoom foofu lañ koy jànge moo tax boo téyul rek mën ngaa jéng kon melakaan yi suñu borom jalla wa ala moo ko saxalal yàlla bët lay tekki mënta tekki leneen lu dul loola lu jar a bàyyi xel la kon melakaan yi yàlla moo ko xibaare
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xibaare bu fekkoon texte ñëw di ko saxalal yàlla kenn du ko saxalal yàlla kenn du ko saxalal yàlla jalla wa ala waaye saxal gi day ànd ak rek comme niñ ko waxee maanaam as-sawnu an adh-dhunum al-kadhiba siyanatuha an as-suyun an adh-dhunum al-kadhiba bu maanaam bu fa fas mukk li nga xamee ne moo di ak nuróole wala ak moromante waaw la budda an yakuna isbatuka ma'a nafyi al-mumathala wal mushabaha waaw wa tashbih bu ko nuróole yàlla bu ko moromante ndëggu yi tam suñu borom saxal na ko léeg-léeg ñenn ñi di ko jéem a firee naan suñu borom ndëggu li mu jublu mooy dafa am mbindeef mu tudd ndëggu nee na sawara du dañ naan ndax am na luñ may dolli ba yàlla teg fa ñaari ndëggoom ba yàlla teg fa ndëggoom la mun na ko doy na sëkk ndax day taxañu Ash'ari yi leen ci ñoom di ko firee mooy dafa am mbindeef mu tudd ndëggu moom la fa yàlla lay teg loolu mooy lan ci kaw suuf firi boobu fan lañ ko jëlee qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin min ayna lakum hadha at-tafsir wa hadha at-ta'wil al-fasid firi bu yàqu la signification interprétation bu yàqu la boo xam ne texte bi nanguwu ko loolu mooy lan dafa am benn melokaan mindeefu yàlla mu tudd ndëggu loolu mooy lan ci kaw suuf hada ghayr sahih loolu nekkul lu wér wajhi itam wajhi lay tekki buñ la waxee naan boo saxalee yàlla xar kanam kon loolu la muy tekki mooy yaa ngi koy nuru la ak mindeef ndax day mel ne xar kanam la muy tekki mooy nangam ak nangam day wane ne am na ay cër rek day wane ne yaani ak nuróole lu neñ wax ko ne leen loolu da ngeen xar kanam ndax xar kanam bi doomu aadama yi sax dañoo nuroo doomu aadama yi seen xar kanam yi sax nuroo wuñ ji fa kayfa billahi azza wa jal bu dee doomu aadama yi seen jëmmu wala mbindeef yi ci seen jëmm seen kanam yi nuróowut kon naka la suñu borom jalla wa ala te it jëmm xar kanam bokkut ak jëmm bokkut ak li nga xam ne moo di jëmm ndax bi mu waxee ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram la wax zul jalali te wajhu dañ ko rafa kon zuugi du melakaan ci rabb waaye mi ngi melakaan zul jalali day nekk melakaan ci li nga xam ne moo di al wajh parce que zul jalali la waxut zil jalali te xam ngeen ne zu googu xam ngeen ne min al asmaa al xamsa dañ ko jàngee ci naxwu te asmaa al xamsa yani turfa'u bil waaw wa tunsabu bil yaa wa tunsabu bil alif wa tuksaru bil yaa loolu lañ jàng ci li nga xam ne mooy asmaa al xamsa warfa' bi waawin wansibanna bil alif wajzim bi yaa'in ma min al asmaa asif min dhaaka dhu in suhbatan abaana wal famu haythu al miimu minhu baana noonu la ko Ibnu Maalik waxee ci Alfiya kon li nga xam ne moo di al asmaa'ul xamsa dhu maanaam waaw lañu rafaaye te wajhu dañ ko rafa wa yabqa wajhu faa'il la kon dhul jalaali sifa la ci kan sifatu min mawsuuf ci wajhu waaye du sifa ci li nga xam ne moo di rabb bi mu nekkee sifa ci rabb su boobaa booba dañ koo kasra te muy mujj suuratu rahmaan tabaaraka ismu rabbika dhil jalaali allahu akbar dhil jalaali foofu zi la wax moo tax Ibnul Qayyim ci as-Sawaa'iq di wax ne kon dhil jalaali bokkut ak dhul jalaali kon wajhu sunu boroom lahul jalaalatu wal ikraamu jalla wa ala wa kadhalika dhaatuhu jalla wa ala yàlla jëmm ji boroom màggaay la boroom teraanga la kadhalika xarkanam bi jalla wa ala lu jar a bàyyi xel la lahu al-'azamatu wal jalaalatu wal kibriyaa'u lahu al-kibriyaa'u fi as-samaawaati wal ard wa huwa al-'aziizu al-hakiim moo tax buntu la bu jar a bàyyi xel boo xam ne day defar xol jaam bi lu mu ko gën a xam dana gën a jege boroomam dana ko gën a yaakaar dana ko gën a ragal jalla wa ala kon loolu mën nañ koo wax rek ci li nga xam ne moo di lu aju ci melakaan yooyu nga xam ne mooy melakaanu xibaar waaw melakaanu xibaar beneen bi itam kii jéem a dàq ne yàlla amul xar kanam ndax buñ ko saxal dañ koy nuróol ak mbindeef lañ koy wax mooy lan moo tax ngay saxalal yàlla jëmm kon lu tax ngay saxalal yàlla gis lu tax ngay saxalal yàlla dégg xanaa waxoon ne xanaa nangu na ne yàlla am na jëmm boo ko laajee nag xanaa yàlla amul jëmm waaw lay wax ñu tontu ko ne ko xanaa mbindeef amul jëmm mu ne kay xanaa kon saxalal yàlla jëmm kon nuróole yàlla ak mbindeef la parce que jëmm ni ko yàlla amee noonu la ko mbindeef amee lan la lay wax
lan lay tontu yàlla am na jëmm am na melakaanu dégg ak gis nag waaye jëmmam ak melakaanu déggam ak gisam yëmut ak mindeef ñu ne ko li nga wax ci melakaan yi li nga wax ci jëmm ji wax ko ci melakaan wi yàlla am na xarkanam mindeef am ko waaye xarkanam yàlla bokkut ak xarkanam mindeef lu tax laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir allahu akbar moo tax da ngay ànd ak as-salafu salih da ngay ànd ak ahlu sunna wal jamaa isbaatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til da ngay saxal yàlla lam saxal boppam saxal gu àndut ak nuróole yàlla ak moroomal ko ak keneen di ko moroome di ko wutal moroom waaye dàq seetal ko lépp loo xam ne yellu ci moom ci ay melakaan seetal goo xam ne du ànd ak dàq melakaan ya loolu mooy alwasatiyya te mooy haqqun bayna baatilayni digg doomu ak dëgg gu nekk ci diggante ñaari neen lii mooy alwasatiyya waaye du alwasatiyya du mooy fekk ak neen gu jéggi dayoo fekkaat ak neen gu suufee loolu yow nga nekk ci digg ba nga xam ne yow yaay neen gi nekk ci digg bi léeg-léeg bu ne al-Ash'ari ñoom ñooy nekk ci digg bi ci diggante al-Mu'tazila wal Jahmiyya bu jàpp ne ñoo nekk ci dëgg de waaye neen gi dafa am neen gu kawe kawe gu Jahmiyya nekk am neen gu suufee gu al-Mu'tazila nekk moom mu ñëw nekk ci neen nga nekk ci digg ba loolu mooy al-wasat bu ñu waxee ci al-Ash'ari mais laysa al-wasatiyya laysa al-maqsud bil-wasatiyya allati ma'naha al-haqq al-hasan wal-khayr kon loolu lu jar a bàyyi xel la wala maanaaha haqqun wa hasanun wa xayrun bu dee ñaareelu xaaj bi mooy melakaanu jëfi yàlla nag melakaani jëfi yàlla jalla wa ala melakaani jëfi yàlla mooy dañuy wax ne hiya allati tata'allaqu bi mashi'ati llahi jalla wa ala ay idha sha'a Allahu azza wa jalla yattasifu biha يعني لا يعني أن الباري عز وجل يصف بها أو يعني يتصف بها دائما هي التي تتعلق بمشيئة الله جل وعلا يتصف بها إذا شاء حيث شاء وكيف شاء melakaani jëf Yàlla buñ ko waxee mooy melo yi nga xam ne suñ Boroom da koy melakaanoo ci nu mu ko soobee maanaam ak melakaanoom ci ak coobareewam ca la aju su ko soobee mu melakaanoo ko nu mu ko soobee ak fu mu ko soobee ak naka la ko soobee fu mu ko soobee ak bu ko soobee ak kañ la ko soob loolu mooy as-sifaat al-fi'liyya mooy ñaareelu xaaj bi ñaareelu xaaj boobu nag maanaam dafa séddale ko ñaari façon am na sifaat fi'liyya am na sifaat fi'liyya am na lu ñuy tuddee sifaat zaatiyya fi'liyya melakaan yoo xam ne melakaani jëf la kese am melakaan yoo xam ne dafa boole nekk melakaani jëf nekk melakaani jëmm soo ko xoolee ci benn côté day nekk melakaani jëmm ci suñu borom yàlla man bu ko masa tàqali kook moom waaye boo xoolee ci beneen côté dafay nekk melakaan ci jëfi suñu borom jalla wa ala danañ ci ñëw melakaan yooyu nga xam ne dafa nekk melakaani jëf ci yàlla jox ma ci misaal mooy lu mel ne sifatul maji lu mel ne sifatul maji dikk gi yàlla dikk yawmal qiyaama allahu akbar borom bi jalla wa ala neena wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa yawmal qiyaama borom bi jalla wa ala day ñëw am na ñu koy firee ci ne déedéet yàlla ñëwul waaye mbiram mooy ñëw jëmmi mbir yàlla comme ni mu waxee ne moom day ñëw noonu la waxee ne mbiram day ñëw ko ñoom ñaar noo leen mi teqale bu dee da nga ne yàlla wax gi wax ne moom ci boppam day ñëw nga ne jubluwu ci boppam waaye li jublu mooy mbiram waaw lu tax kon mu wax ne mbiram day ñëw ci beneen côté ba noppi wax fii ne moom mooy ñëw ginnaaw mbiram la ci jublu kon lu tax mu leme teqale ñoom ñaar di wax ne mbirum yàlla dana ñëw waaye yàlla itam dana ñëw su fekkoon mbiram rek la ci jublu kon lu tax mu indi jëmu ji ne moom day ñëw borom bi nee na hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-malaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik aw ya'tiya ba'du ayati rabbik loolu defe naa lu leer nañu la hal yanzuruna illa an ya'tiyahum al-malaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik aw ya'tiya amru rabbik ci beneen bërëb hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-malaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik am na ci benn bërëb boo xam dafa wax ne ndax la ñuy xaar mooy malaayika yi dikkal leen wala mbirum sa borom dikkal leen te mooy lenn ci mandarga bi ci penc te mooy ñenn ñi di ko firee jant bi buy fenk ci soowu kaayam nga xam ne buñ masaana xëy dañ koy gis ci penk bi mu génn
di soowee ci sow waaye bis day ñëw mu fenkee ci sowu kaayam ci sow bi lay génne la ilaha illa allah foofu moom ab yéefar ab jullit du fa desati borom bi neen ndax la ñuy xaar mooy seen borom dikkal leen la ñuy xaar mooy malaayka yi dikkal leen hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al malaa'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik ndax la ñuy xaar mooy seen borom yaani malaayka yi dikkal leen ñu door a mën a gëm wala sa borom dikkal leen wala mandargay sa borom dikkal leen lii mbokk jullit yi waaw la muy tekki mooy xeetale aw la muy tegtale ci làkku arab mooy xeetale la ñëw ci bu njëkk bokkut ak li ñëw ci bu ñaareel sa borom day dikk malaaka yi dikk wala sa borom dikk wala mandargay sa borom daal di dikk lenn ci mandargay sa borom yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran bu jant bi xasee sow fenk ci sowu kaayam kooku jeex na tàkk bakkan bu gëmutoon sa boo bëggee gëm du la jariñ dara moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tawba wa la tanqati'u at-tawbatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha xadis bu wér la gàddaay jóge fi nga dëkk foo mënta dund sa diine nga dem ci beneen bërëb du fi mas a jóge lu tuub daa dem ba dagg tuub kañ lay dagg mooy bu jëmee ba jant bi fenk ci soowu kaayam foofu dañuy tëj buntu tuub ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na buntu boo xam ne ci Sham la nekk maanaam du buntu kumpa la nit ki bu tuubee fa lay jaar bu jant bi fenk ci soowu kaayam dañ koy tëjaale moom buntu boobu nga xam ne ku xas a gëmati jeex na ndax nit ñi bu ñu gisee jant bi dañuy jàpp dañuy xam ne lii moom mooy li Yàlla doon wax nit ñi bëgg a tuub ñoom ñëpp waaye booba jariñ tuub di leen jariñ yi suñu borom daa tudd fii ñett yoo xam ne benn bu nekk da koo askamale ak dikk te mooy malaaka yi ak boppam ak lenn ci mandargay bis penc mooy mandargay bis penc yu mag yi waaw mbokk yi lu tax lii ñu bëgg ko def benn wala ñu bëgg a firee malaaka yi ne ñoom dañuy dikk mbirum yàlla day dikk waaye yàlla moom dikk gi da ciy génn maanaam lan moo tax ñu ciy génne yàlla lu ko waral lan moo ko waral te yàlla wax ne moom day dikk wallahu yawma idhin yaji'u li ardina ma'a annahu fi kulli waqtin daani wal ash'ari yaqulu ya'ti amruhu wa ya'ibu wasfa Allah bil ityan ni ko al-imam al-Qahtani waxe al-imam al-Ash'ari donte yu mel noonu nee nañ génn na ca wala yu ci ëpp génn na ca ay wax ne mbirum yàlla mooy ñëw mais yàlla bu ñëw ghayru sahih suñ borom jalla wa ala mooy kiy ñëw loolu melakaanu jëf la yàlla moo ko waxal boppam jëf jooji ci coobareewam ca la aju maanaam duñu wax ne yàlla jamono ji nekk day dikk melakaanu jëmmam la déedéet waaye dikk gi dafa doon loo xam ne ci jëfam ji la aju bu ko soobee mu dikk ci waxtu wi mu ko soobee ak nu mu ko soobee moo ko soob nag muy dikk yawmal qiyaam moo tax ñu naan melakaan yàlla yépp benn yoon la ko yàlla melakaanoo jeex na amaatul lu muy defaat waaw dikk nag kon yàlla bu yàggoon la dikk jalla wa ala musiba te yawmal qiyaam yàlla mi day dikk yawmal qiyaam ñëwagut loolu musiba la sifaatuhu kulluha qadiima hada ghayru sahih mooy melakaane suñu borom jalla wa ala yéppam qadiima la jàll na ca bowoon melakaanoo na ko jeex na déedéet ghayru sahih loolu du lu wér dikkug yàlla yawmal qiyaam booba lay door a am lii kay leer na mbokk jullit yi muy melakaanu dikk ci suñu borom jalla wa ala kenn du ko firee leneen lu dul loolu dikk lay tekki sifatul maji waaye nag bu ci xar mukk aw tur naan yàlla aji dikk la déedéet yàlla day dikk rek ngay wax parce que loolu melakaanu jëf la maanaam jëf la te jëf nag kenn du ci xare li nga xam ne moo di aw tur kon loolu itam jar na bàyyi xel borom bi jalla wa ala wax ko hal yanzuruna illa an ya'tiyahum allahu fi dhulalin min al-ghamam wal malaa'ikatu wa qudiya al-amr ndax la ñuy xaar rek ci ak njub mooy dem ba yàlla dikkal leen lii defe naa ne lu leer nañ la yawmal qiyaam yàlla day dikk àtte jaam ñi allahu akbar ànd ak loolu lépp nag jamono ji nekk yàlla mi ngi ñu jege ci xam-xamam ci peegam ci déggam ak ci ak gisam dara nëbbu ko ci suñuy jëf inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama kon mbokk jullit yi waxtu wi dem nañu xam naa kon foofu lañu yemandi bu subaa ak jàmm ñu continuer yéen parce que buntu bu neex la buntu bu jar a bàyyi xel la buntu la bu nit ñi war a dégg xam ko ñi ci réeral nit ñi dañoo bari lool ñi ci sànkaate dañoo bari lool ñi ciy wax dañoo bari lool waaw ñenn ñi dañ ciy wax ngir
wutub xaalis ñeen yi dañ ciy wax bu réeral nit ñi waaye ahlu sunna boo leen digloo rek da nga mën a gindiku ñu ngi naan yàlla mu defal ñu tawfiq xam naa kon dañ leen jox dig daje ba suba ak jàmm rek insha Allah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko